moo tax mu ne wa man yargab du sib an millata ibrahima wala si yoonu suñu maam ibrahim illa man dul koo xam ne sa fi haddeseel na nafsuhu bakkanam yoon wu jubee ni yoonu yonent yàlla ibrahim ku koy wan gannaaw di ko ñàkk xeme mooy ku desedi wala qad istafaynaahu wallahi tànn nañu ibrahim fi duniyaa ci àdduna tànn nañ ko ci xaritoo tànn ko ci risaala tànn ko ci nubuwa wa innahu naka moom ibrahim fil aaxir ci àllaaxira la mina saalihiina bokk ñi suñu baax ña ñay texe dugg aljaana ca la bokk. ibrahima mbooleem bindee fi yàlla yi gannaaw sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ci gën. waxoon naa ne yàlla nattu na ko ci xalalam mu summeeku ci ba jeex tàkk dese yàlla. yàlla nattu ko ci njabootam mu summeeku ci ba jeex tàkk dese yàlla. yàlla nattu ko ci jëmmi boppam mu summeeku ci ba jeex tàkk dese yàlla. moo tax fu ko yàlla tuddee rek delluwaa kon la koy tuddee innahu awwaab. gis nga yàlla tamit ku muy tagg feek tagg ga daaneewul ko ci baatab salaahiya rek tagg ga des na. ndax baatab tagg mbaax rek moo ëmb lépp. wala diw baax na mbooleem xeeti lu ñuy ut ci lu baax rek ma nga ca moom. comme ni nga xamee ne xeeti ŋàññ yëpp bi ci ëpp doole mooy bon. boo xasee wax ne kii ku bon la rek ëmb na xeeti jikko yu bon yi nga xam ne gërëmuñ ko. ibrahima nag yàlla tagg na ko ne ca ñu baax ña la bokk. ibrahima ngoog te waxoon naa la sababu nusool bi nga xam ne muhajir la woon ak salmata. abdullahi da leen doon woo ci lislaam bi mu leen ci wooyee salmata jébbalu muhajir bañ. wa man yargab du sib an millati ibrahima walis yoonu suñu maam ibrahim illa man dul koo xam ne sa fi haddeseel na nafsuhu bakkanam wala qad istafaynaahu wallahi tànn nañ ibrahima fi duniyaa ci àdduna ci ak xaritoo ak nubuwatu ak risaala wa innahu naka moom ibrahim fil aaxirati ci àllaaxira la mina saalihiina bokk na ci ñu baax ña de. yonentu yàlla ibrahima yonentu yëpp moo ci gën gannaaw sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mi ngi juddu ci jamono ji nga xamee ne namruus ibnu kanaan moo nekkoon buur. te namruus ku bewoon la mooy ki njëkk a jël mbaxanaam buur yooyu ñu tuddee taaj sol ko ci boppam ba. mooy ki daan woon nit ñi pour ñu jaamu ko. waaye nag amoon na ñoo xam-xam ne ci jamonoom ay buxaaba la ñenn ngi seen xam-xam màgg ci ilmu nujuum. ñi xamal ko ne ko ki war a soppi sa population bi jëlee leen ci jaamu la yóbbu leen ci jaamu ki la bind. kooka ci jamono ji lay juddu. nga xam ne sa alkande ci loxoom lay nekk. ci la Namruus nag digle ne képp ku juddooti di góor rek nañ ko rey comme na ko Firawna diglee woon. waaye yàlla kum na ma musal kenn mënu laa rey ku yàlla na ma rey tamit kenn mënu laa dundal. ñu commencé di rey yàlla dogal nag yonentu yàlla ibrahima yaayam ba mu tolloo ci matu mu daw ak moom dem ca àll ba mat wa gaar ko fa mu jur sayduna ibrahim. bi mu ko juree ci genn dex léegi nag laxas ko ci ay sagar tabaarakallaahu bàyyi ko fa ñëw wax ko baayam dem ci àll ba ak moom gas menn pax dugal ko foofa nag yaayam di ko fa fekk di ko nàmpal. ci foofa la jaaree ba yàlla musal yonentu yàlla ibrahima mu màgg. bi mu màggee nag li mu njëkk a def mooy wax yaayam ne ko yow sama yaay kan mooy sa borom kan mooy sama borom man mii tamit. yaayam ne ko man mii de maay sa borom man mii ngay laaj nag sama borom mooy sa borom sa papa bi sama borom kër. waaye moom tamit boromam mooy Namruus bi nga xam ne mooy buuru dëkk bi. mu ne ko waaw Namruus moomu nag kan mooy boromam. bi mu waxee loolu rek yaayam tiit ndax gëm giñ gëmoon Namruus pes ko ne ko li nga laaj xale du ko laaj.
dëkk bi nag laaj ba soppeeku xibaar bu bees mbooleem journaux yi ko xëy rek def ko premier titre yëglekaay yépp xëy tamit jàng ko ñu ne xale bi lim laaj war nañ koo laaj waruñ koo laaj nangam ak nangam mu nekk ku teel a gindeeku ci xam boromam ak ci wéetal ko bis la xool rek ne man de teemaa jël biddiw bi te bàyyi fi Namruus ci waxin ci xelam nattale la mu toog ba ci kanam biddiw bi suux mu ne yàlla yuy suux bëgguma ko bàyyil ma jël weer wi moo gën a leer dem ba ci kanam weer wi suux mu ne man de bu ma yàlla gindiwut danaa bokk ci ñu réer jëm mu ne bàyyil sax jant baa ngóog nag bii nag moo gën a rëy jant ba so mu ne yàlla juy soo léeg-léeg nga nekk fi léeg nga ñàkk fee nekk te yow mi fi nekk yaa ngi soxla yu dul jeex sukkandikul ci ki fiy nekk rek ci gindeeku yooyu ci la xool ci li yàlla bind ba yegg ci borom moo war na yonent bi daan wax ne dee leen xalaat ci lu yàlla bind te bañ a xalaat ci jëmmi yàlla de bu ngeen ko defee da ngeen di al waaye nit ki buy xalaat ci asamaan ci suuf ci boppam ci li ko wër dana dem ba yëg ne di ko bind amul morom te kooka rek mooy rabbul izzati wal jabarut moo tax mu daan wax ne tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi zaatihi waaye boo bëggee xalaat ci jëmmi yàlla ñeneen nii laa naa la da ngay dem ba mujj alku dootoo fi nekkati kon nag yonent yàlla Ibrahima ngoo ku teel a gindeeku la léegi nag yàlla ne yoonu Ibrahima wu ñor wi ak Ibrahima mu baax mii xam le yoonam wi mu nekk ku koy wan gannaaw rek da nga nekk koo xam ne ku texe di nga ku dofe ngay doon ndax moom ci xalaat ci li yàlla bind ak ci xalaat ci yëfi boppam ci la dem ba yëg ki ko bind xam ko yonent yàlla Ibrahima nag yàlla dogaloon na wax nañ ne amoon na ñetti soxna benn soxna ba mooy Hajara benn ba mooy maanaam Saarata xam nga ne Hajara moo jur Ismaayil Saarata moo ko jural Isxaaqa waaye nag gannaaw si gi am na beneen soxna bu ñaan tuddee Xantoor al-Kanaaniya mi ngi ko takk gannaaw bi Saarata génnee àdduna moo waral doomi Ibrahima yëpp juróom-ñett lañ ñenn ñi ne fukki doom ak ñeent la yonent yàlla Ibrahima am kon boo demee ci ulamaa u siira yi dañuy wutee ci njabootam waaye nag wéral nañ ne ñetti soxna la amoon fukki doom ak ñeent ñii ne ñetti soxna la amoon ak juróom-ñetti doom kon yonent yàlla Ibrahima ngoog léegi nag Ibrahima ngoog ak yoonam bu sell wi moo tax mu ne fàttalikul ba tey is qaala bay wax la woo ñeel ko rabbuhu boromam ne ko aslim jébbalul yow Ibrahima ne man de aslamtu jébbal naa sama jëmm lépp li rabbil alamina ñeel yàllaay mbindeef yi yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yëpp moom laa jébbal sama bopp wax na ko feneen ci beneen aaya ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi man de jébbal naa sama jëmm ji lépp ci ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ndax kookaa wóor a jébbalul mooy ki dul dee te du nelaw du gémmentu laa taaxuduhu sinatun wala nawmu moo tax nag Ibrahima ngoog mu ne woo saa dénk na moom Ibrahima bihaa ci yoon wu sell woowu faa'il yaa ngi ca kanam woo saa dénk na Ibrahima bihaa ci yoon wu sell woowu di maanaam di yoon wi yoonu yàlla wi dénk na ko banii doomam yépp wa Yaaqooba tamit dénkoon na ko fukki doomam yi ak ñaar ne leen yaa banii yéen samay doom inna laa naka yàlla istafa tànn na laakum ñaan leen addina dina lislaam falaa tamutunna bu leen dee mukk illaa wa antum dare ba yéen muslimuna wooy jébbalul ngeen mooy dafa bëgg a wax rek nekk leen ci diine lislaam ba dee fekk leen ci rek la bëgg a wax kon Ibrahima diine lislaam te la defoon testament njabootam kon borom kër gu ne li ngay dund bëgg nañ soo demee ba wóoloo sa bopp rek nga def testament benn nga bind wala nga wax ba sa njaboot xam boo demee sa gannaaw du mën a lëndëm moo tax yonent bu ne lam neex wax na ko dénk na ko tamit njabootam nekk ca dénk na ko tamit aw xeetam nekk ca te boo gisee lii yàlla da koo wax ngir delloo yahuud yi waxoon ne Yaquba yahuud la maanaam tamit te bu muy génn àdduna ci diine yahuud la dénkoon doomam yi pour ñu nekk ca yàlla na leen yéen a ñeme yàlla am bàyyi kuntum da ngeen nekkoon yéen suhadaa di way fekkee id xadara ba teewalee yaquba al mawt sama bi dee ndax yéen a ko fekkee woon dégg nga id qaala ba muy wax li ba nii ñeel doomam yépp ne leen maa tax bu doon lu ngeen jaamu min ba'di sama gannaaw xaaloo doom ya ne ko na'budu ñun danañu jaamu ilaahaka sa yàlla ji wa ilaaha abaayika ak yàllaay sa bàyyi ibrahima laa wax wa ismaila
wa ishaqa ñoom ñii yàlla ngeen doon jaamu nag ilaahan mu di yàlla waahidan jay jenn bu ko waxutoon fay mel ni kenn ku ci nekk yàllaay boppam la defoon moo tax mu baral ci ne ilaahan mu di yàlla waahidan yoo xam ne jenn la wa nahnu ñun muslimuna way jébbalul lañ la woo ñeel yàlla ji léegi nag ci la Yaquba xelam door a dal mu xam ne su ma génnee àdduna tamit yàquwuma ndax bàyyi naa ñu ma man doon kon nag yéen ñi wax ne Yaquba dafa dénkoon doomam ya dine yëgoon waxu leen dëgg man yàlla mi ko fekkee di ko nettalil ñi ko fekkee wutoon lii ma nettali moom la Yaquba dénkaane woon te mooy ne na ngeen sax ci diine lislaam ba dee fekk leen ci ba mu leen laajee tamit su ma dee nu ngeen def ñu ne ko sa yàlla ji lañuy topp ak yàlla Ibrahima ji ak Ismaïla ak Isxaaqa ca la ñu nekk ba dee fekk ñu ca ba mu waxee loolu nag Yaquba door a maanaam fitam door a dal mu xam ne mën naa banaa ñi ma mat moom kon nit ku ne la mu nekk war na koo xiir njabootam fexe bañ nekk ca nu mu nekk nag loo xam ne lu baax la waaye nekk fi nag lëndëmal sa bopp sa njaboot xamuñ ci yow dara ba nga xëy dee ay problème rek lay ëtti kon nag Ibrahima ak Yaquba ngoog yàlla boole seeni mbir ci loolu moo tax mu ne waman yarghabu sib an millata Ibrahima wala si yoonu Ibrahima ilaa man safal koo xam ne deseel na nafsuhu bakkanam ku dese rek mooy bàyyi yoonu yonentu yàlla Ibrahima mooy comme ni ko dox boobu muhaajir ba bañ ko ci hooyee ni mu ko bañee woon a jëlee te mu nekk yoon woo xam ne nii wu leer a leer la wala qad istafaynaahu wallaay tànn nañ Ibrahima fii duniyaa ci àdduna ci ak xaritoo ak risaala wa innahu naka moom Ibrahima fi l axirati ci àllaaxira la mina saalihiin bokk na si ñu baax ña de ñay doon waxal jaana ja gën a kawe ca la bokk fàttalikul if qaala ba waxee loo ñeel ko rabbuhu boromam ne ko aslim jébbalul te mooy sellalal sa diine qaala Ibrahima ne ko aslamtu jébbal naa sama jëmm lépp li rabbil aalamiina ñeel yàllaay mbindeef yi wa wasaa ba tax moo tax dénk na maanaam Ibrahima bi ci diina jooje mu nekkoon dénk na ko ba nii doomam yooyu ma wax la muy fukk ak ñeent ñenn juróom-ñett lañ wa Yaquba tamit dénk na ko doomam yépp di fukk ak ñaar moo tax mu ne yaa ba ne yéen samay doom inna laa naka yàlla istafa tànn na lakum ñaar leen addina diina islam kon nag falaa tamutunna bu leen dee mukk illaa wa antum ndere ba yéen muslimuna way jébbalul ngeen yàlla nekk ci diineem ji dafa bëgg a wax rek nekk leen ci diine ba dee fekk leen ca yahud yi taxaw di wax naan Yaquba ci diine yahud la dee moom la dénkoon doomam ya yàlla yéen a ñeme yàlla am bàyyi kuntum ndax da ngeen nekkoon suhadaa di way fekkee id xadara ba teewalee Yaquba almawtu sababi dee ba muy wax id xaala ba muy wax li ba nee ñaar doomam ya ne maa ta'budun lu ngeen di jaamu min ba'di sama gannaaw xaalu doom ya ne ko na'budu ñun danañu jaamu ilaahaka sa yàlla ji wa ilaaha abaayika ak yàllaay sa bàyyi Ibrahima laa wax wa Ismaïla wa Isxaaqa mu mel ni kenn ku ne yàllaay boppam la mu ne déedéet ilaahan mu ne yàlla waahidan jay jenn wa nahnu ñun muslimuna way jébbalu lañ ndahoo ñeel jenn yàlla ñooña de yàlla tofal ci ne tilka maanaam mbooloo moomu muy xeet woowu ma limal la di yonentu yàlla Ibrahima Yaquba Ismaïla Isxaaqa lu meññee ci ñoom ummatun mbooloo lañ xad xalat wooy nañ laxaa aji nekk la ñaan leen maa kasabat li ñu fàggu ci jëf ju baax waaye wala kum aji nekk la ñaan leen yéen yëgoon yu bon yi defu leen lu baax di puukareewoo baax ak seeni maam te baaxu leen ci seen mbaax ga ñeexal nga leen maa kasabtum li ngeen fàggu ci jëf de yéen la lañu fay wala tusaluna deful laajeef leen amma kaanu wul loo xam ne nekkoon lañ ko ñoom seen maam yu baax yooyu di Ibrahima ak Yaquba ak ñu mel ni ñoom yaamul doon ko jëf de comme ni nga xamee ne ñoom tamit kenn du leen laaj lu bon li ngeen fi nekkee woon doon ko jëf kon aaya bi dafa ñëw ngir dagg sabab wane ne képp kuy tiitaroo sa maam ju baax te baaxoo ca baaxam nga bu yowmal qiyaama du la jariñ dara ku fi nekk di maanaam bàkkoo sa baax ak sëriñ maqaama bu ne nga takkal sa sëriñ moo def nangam moo def lii di ko tiitaroo te jéemoo baax gi sa baaxi sëriñ nga bu yowmal qiyaama du la jariñ dara nekk fi tamit di bàkkoo sa baax ak yonantu ci lu baax lu mu fi def lu nekk te jéemoo baax ca baaxam nga bu yowmal qiyaama tamit du la jariñ dara boo fi nekkee tamit di bàkkoo baax ak sa jëkkër wala jëkkër di bàkkoo baax ak waajuram wala muy bàkkoo baax ak jëkkëram te jéemuta baax ca baaxam nga bu yowmal qiyaama tamit du ko jariñ dara nit ku nekk jëf rek lañ koy laaj moo tax gis nga jege man ta paase njureel te yonentu yàlla noox li muy baax ba mu jure doom bi te baaxut yàlla def na ko juróo ko de ndax inna ma xam lu xayru saalix la te yow saalix la kon ku saalix nag kay mën a bokk ci moom mooy saalix rek gis nga ko kon tamit yonentu yàlla
luut la muy baax ba jabar gi ñëwee bon faalewut ko fekk ko muy waaraate mu jël ku dulluus nga dóor ko ne ko li ma xam ci yow ñi la wër buñ ko xamoon ci yow sax duñ la déglu nit ñi jug bëgg koo dóor mu ne bàyyi leen ko moom rek laa desee fu may jëlee yoon moo tax waral tamit du ko jëriñ dara Firawna la muy bon ba jabar ja baaxee soxna sa di Sayyidatuna Asiya mbona Firawna da wàññiwut dara soxnaam bu tere ëllëg bokk ci soxnaa yonantu bi baax lool dem aljana moo tax nag toog di bàkkoo sa baax ak sëriñ sa baax ak waaju sa baaxi maam te baaxoo safara rek moo tax yonantu bi teel na ci xee nit ñi moo ne woon yéen waa Banu Hashim bu mën nit ñi ñëwal ëllëg àllaaxira seen jëf yu baax yi yéen ngeen may ñëwal naan maa ngi yéen a bokk askan bu leen jëriñ dara yaa Bani Hashim laa ya'tini naas bi a'maalihim wa ta'tuuna nii bi ansaabikum bu leen jëriñ dara de bokk gi ma bokk ak yéen fekk lu baax li ma nekk di ko digle di ko tere ñëw leen bokk koog man du leen jëriñ dara mu waxaat ci beneen xadis ne képp koo xamee ne ni jëfam dafa bon ci yéex askanam rafet bu yowmal qiyaamee askanam wu rafet wa du ko jëriñ dara moo war a noonu benn saa'ira nga wax ne waa yow nit ki naka ngay puukaree wa ki jokk gi nga jokk ci maanaam ci ku kawe te yaa ngi nii sa jëf bon du la jëriñ dara xanaa xamoo ne askan wu sell maanaam te borom askan wa maanaam jëf ja bon du ko jëriñ dara wala sa bi naafi'in nasabun zaki yu dannisuhu sanaa'iqal xabaaxu mu ne kon sa askan wu sell wi sa jëf ju bon gi ñëw ñulug ko boo liggéey tamit doo jëriñu ci dara kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax yonentu wax na ci xadis bu gudd ne man de gént naa démb lu kéemaane gis naa kenn ci sama xeet bi dee ñëwal na ko bëgg a nocc roxu ga waaye baax gi baaxoon di baaxi waajuram yi di xeex ak baax deega ba mujj delloo deega ñu yokkaat fan waaj kon gis nga mbaax ni ma amee solo mu ne tamit gis naa ci sama xeet bi koo xam ne dañ koo tàllal mbugalam bàmmeel leeraay ak mbaaxam gi mu nekkee woon ci àdduna ñëw leeral bàmmeel ba mujj mbugal ma mujj daw gis naa kenn ci sama xeet bi dafa nekkoon koo xam ne dafa wéet seytaane yi maanaam ñëw bëgg koo yàqal tudd yàlla gi mu daan tudd di ko def ci àdduna loolu ñëw wéttali ko ba dàq seytaane yi xadis boobu bu gudd la waaye li mu amee lu muy firi rek mooy nit ki li ko mën a musal rek mooy mbaax waaye bu baax xasul nekk ci yow rek da ngay mucc da ngay maanaam torox moo tax mu ne tilka ñooñale ummatun mbooloo lañ xadd xalat woy nañ waaye laxaa aji nekk la ñaan leen maa kasabtum payoor ak la ñu fàgg woon ci jëf waaye yéen ñii tamit wala kum aji nekk la ñaan leen maa kasabtum payooru li ngeen fàggu ci jëf de wala tusaluna defut laa jëf leen amma kaanoo walis loo xam ne nekkoon nañ ko ñoom ñu baax ñu ñu yàmaloon di ko jëf comme ni nga xamee ne yéen ñu bon ñi tamit li ngeen nekk di ko jëf bu yowmal qiyaamee ñi ngeen bokk ak ñu baax duñ leen ko laaj de kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wa qaaloo yahud ak nasaraan bokk nañ wax lafu la nekkoonoo nekk leen huudan di yahud muy waxi yahud ya aw nasaara wala ngeen nekk di ay nasaraan su ngeen ko defee tëddoo kon ngeen jub yahud yi dañoo wax ne ku ànd ak ñun jub nasaraan yi ne ku ànd ak ñun jub li ñu ne ku ñu wan gannaaw rek yàlla wan la gannaaw ndax ñun ñooy sha'bullaahi muxtaar yàlla ne dee xul waxal ne yow yonantu bi ne leen bal bàyyi millata ibrahima ñun de yoonu yonantu yàlla ibrahima la ñuy topp xaniifan muy yoon boo xam ne dafa jeng diine neen jëm ci diine dëgg wa maa kaana bokkutoon moom ibrahima minal musrikiina ci way bokkaale yi de kon yàlla dàq na ko ci ñëpp yahood yi dañ doon puuka réew na ci ibrahima ci ñoom la bokk nasaraan yi puuka réew na ibrahima ci ñoom la bokk musrikuuna yi xamul dara di puuka réew na ibrahima ci ñoom la bokk ndax ibrahima dafa nekkoon koo xam ne mbaaxam nga ñëpp ko nangu yahood yi li ñuy bon nangu nañ baaxal ibrahima da ba koy puuka réewoo nasaraan yi li ñuy bon nangu nañ baaxal ibrahima da ba koy puuka réewoo musrikuuna yi li ñuy mën a bokkaale yàlla nangu nañ baaxal ibrahima da ba koy puuka réew moom mbaax bu ñëpp nangu na ko yàlla defal yàlla nag xeeñ ko ñetti kuréel yi koy xëccoo jox ñu ko ñun jullit ñi ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman kon ibrahima musulman la woon waaye duhul yahud duhul timit nasaraan duhul mushrik mu tofal keneen xooloo wax leen ne amana ñun de gëm nañ billaahi ci yàlla wamaa ak lépp loo xam ne si la wàcceef na ko illay naa jëmee ko ci ñun muy alquran wamaa ak lépp loo xam ne si la wàccee woon na ko illaa ibrahima jëmee ko ci ibrahima muy fukki téere yañ wàccee ci moom muy suufu ibrahim
wa ismaila gëm nañ yonent yàlla ismail wa ishaqa ñun de gëm nañ ishaqa wa yaquba ñun de gëm nañ yaquba wal asbaat ak sët ya wa ma ak lépp loo xam ne uutiye joxe na ko Muusa wa Isa ak Isa kii ñu joxoon ko Tawreet ki ñu jox ko Linjiil ñun gëmoon nañ lépp wa ma ak lépp loo xam ne uutiye joxe nañ ko nabi na yonentu ya mi rabbim jëlee ko seen borom lépp ñun gëm nañ ko li wér te woon ñun jullit ñi daal laa nu fariqu duñu teqale bayna ahadin ci diggante kenn minhum ca yonentu ya wa nahnu ñun de muslimuna way jébbaluñ leen yàlla la woo ñaan ko de yàlla nag ne fa in amanu su fekkee gëm nañ ñoom yahuud yi ak nasaraan yi musrikuuna yi bi misli ma amantum kem ni ngeen gëmee dafa dolleeku faqad ihtadaw kon ñoom jub nañ waaye wa in tawalaw su fekkee dañoo dummóoyu wane gannaaw fa innamaa hum daal naka ñoom duñ dan mukk fi shiqaaqin di nekk ci wutee waaye seen wutee ga du la lor yow yonent bi fa sa yakfikahumullaahu yàlla moo leen di fegal yàlla leen fegal seen musiba ya ak seen pexe ya ak seen wute ya wallaahu yàlla mi la koy fegal as-samii'u aji dégg la seen wax ya al-aliimu aji xam la coxor ak kiñaan nga nekk seen dënn ya de noonu la ko fegal ba duñ la mën a dara kon gis nga ko yahuud dañ ne ñëw leen ci diine yahuud ndax ngeen jub nasaraan ne ñëw leen ci diine nasaraan ndax ngeen jub yàlla ne déedéet yoon wi jub wenn rekk la mooy yoonu yonentu yàlla Ibrahima wi nga xam ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la doon di ko beesal nga xam ne yàlla dafa ne kon an ittabi' millata Ibrahima haniifa waaye yeneen yoon wu dul woowa gannaaw bi yàlla yonentu ba may àdduna tukki wenn yoon rek la yàlla gërëm muy lislaam ku ci nekk yàlla dana la gàddul payoor ëllëg yoon wu nit nekk wu dul lislaam yàlla ne na digaluma la ko gërëmuma ko te bu ëllëgee du ma la gàddul payoor waaye nag maa ko dogal ñaar la yàlla dana dogal gërëm dogal ñàkk gërëm ku nekk ci lu baax yàllaa ko dogal waaye gërëm na ko ndax moo ne in taskuru yardahu lakum su ngeen ko santee ba topp ndigalam nekk ci lu baax mu gërëm ko waaye nag su fekkee nag weneen yoon wu bon la muy moo xam yoonu nasaraan yeeg yoonu yahuud yeeg musrikuuna yeeg yeneen yoon yu bon yépp yàlla nee na ku ca nekk maa ko dogal waaye gërëmuma ko ndax moo tax mu ne wala yarda li ibaadihi kufra man yàlla gërëmuma ak kéeféer te lu dul islaam rek kéeféer la ak nuñ ko mën a rafetalee ñi fi nekk naan joloog lislaam moo chrétien wax la ju jëmut fenn lislaam ñoom muy musulman yi ñoom joloog ba dégg nañ ko ndax ñoom fekk nañ leen ca gëm nañ yonent yépp gëm nañ téere yépp weddiwuñ kenn weddiwuñ leen kenn ñee nag ñoom seen téere rek lañ gëm ak seen prophète kon bu ñu weddee suñu prophète bi weddi suñu téere bi nga taxaw naan joloog lislaam moo chrétien wax rek la waaye du dara mbooleem jullit ñi ñaari kër boo ca dem fekk fa ku mu tuddee Muusa comme na mu tuddee yonent bi fekk fa ku mu tuddee Isa fekk fa sayyidatuna Maryama ak yeneen i tur waaye ñoom seen kër ya doo fa fekk sayyiduna Muhammad kon kay maanaam jéegu yi jullit ñu jéegu ñoom buñ ko jéegu woon ñu daje waaye bu fekkee damay dox ci doo dox kañ la ñu dajee bëgg koo nag def ab politique ak boo xam ne da nga ciy dund rek am ñu cay wax te la ñuy wax la rek waaye du lu ñu gëm ndax duñ ko dundee su boobaa tamit loolu waxi caaxaan rek la dañ ci bàyyi xel kon nag yàlla ngoo wax ñu ci loolu aaya bii nag da koo wàccee ngir delloo leen ñoom nasaraan yi li ko waraloon ñoom nasaraan yi dañoo amoon mel na ndox moo xam ne dafa soxla ñu ko tuddee maawul umadiya ci lañ leen di sang yii ñi leen koy wis nga xam ne moom lañ tuddee bâtisse yooyu ñuy def nga xam ne feek nit ki defagul ko rek doogul nasaraan piir waaye bis bu ko defee rek ak nasaraanam wér na ñu jàpp nag ne ndox moomu day laabal bàkkaar di setal nit ki ñu tuddee ko lu ñuy cuub yàlla ne leen déedéet am ndox mën naa setal yaram waaye mën na setal bàkkaar li koy setal jikko la te moom laa defal jullit ñi muy sibra boo xam ne ci seen xol yi laa ko cuub nga xam ne day waral ñu nekk ñoo xam ne ñu baax lañ ñu sell lañ ñu tënku lañ ci njub ñu bëgg téere yépp lañ ñu respecté yonent yépp lañ ñu xormaal xibla yépp lañ waaye ndox muñ lay wis rek na yaa ngi door a bokk moo ma taxul ñoo jug ñun yàlla taxut a jug tamit ña ma tax a jug moo tax ñi toog di bàkku ñun jullit ñi ñu mën nañoo taxaw bàkku ne ñun de sibxatallaahi yàlla cuub nañu ak cuub te waman xamul kenn koo xam ne axsanu moo gën a rafet mi ne laay ci yàlla sibxatan ci cuub wa nax nu ñun ñi yàlla cuub ak cuubam gi defal ñu ko ci suñ xol yi te defal ko ci suñ jëmm yi aabiduna way jaamu lañ jaamu koo xam ne dañuy wéetal loo ñeel yàlla de kon nag ñi nga xam ne dañuy bàkkoo leneen lu dul loola su boobaa mbir ya ca yaram ya lay nekk rek
waaye boo ko seetantalee doo ko fekk mukk maanaam ca xol ya. yàlla nag xol yi la am ak affaire moom lañ njëkk a defar. moo waral ñoom bu seen doom juddoo ci juróom-ñaareeli fan ba la ñuy yëkkati loolu di ko def mu taxawaayu foofa tamit lañ koy làkkee dugal ko ci néegab góor sang ko ci seen ndox moomu di maaw loxo moo di mu nekk loo xam ne dafa son ñu naan ndox moomu su ko nit ki nekkee rek mu def ci noonu day nekk lu sell. ndox moomu lañuy layee ñoom ne ci lañ sangoon yonentu yàlla Isa ba tax ñoom ñi koy def ndox muñ sangoon Isa ba ji jamono koy wax dëgg yàlla neexut a garde ci koo xam ne wax nañ la ci ko xam xel rek laa bëgg a wax. yàlla nag jël aaya bi tamit tofal ca di leen tontu ma ngi leen di tontu gannaaw bi ñu xamee leen ne aaya bi muy sibghatallaahi aaya la boo xam ne dafa taxaw ngir tagg jullit piir ne daal jullit am na mbégte bu rëy ba yàlla jëlee gëm yàlla am nga muy cuubee ko ci xolam bi mu nekk lu xereñ loo xam ne kenn mënut ko yàq comme ni nga xamee ne tey boo jëloon benn yëre cuub ko boobu couleur kenn mënu ko teqaleeg moom loo fóot couleur ba moo fay nekk rek lu mu tilim boo fóot tamit couleur ba moo fay nekkaat rek. kon nag yàlla tamit cuub gi mu def ci xolu julli ñi noonu la mel moo waral ku nekk di musulman bu wér nga man koo bàyyi di nekkaat leneen lu jafeel soo compter ne benn ñaar doo ñetteel waaye nag lay nekk lu dul musulman ñëw di nekk musulman moo gën a bëri téeméer ju ne yoon li nekk musulman di nekk leneen. moo waral nag musulman yi yàlla la muy def ci seen xol yi la koy def mu nag nekk lu fës ki seen i cër mandarga wu ci seen i jëkkoo ci gis rek day leer moo tax alquran siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud zaalika masaluhum fi tawraat wa masaluhum fil injiil mu nekkaat leer lumière boo xamante ni da leen di gunge ci seen ak dund di leen continuer di leen gunge ëllëg ba ñu jéggi siraat nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymaanihim loolu la alquran wax nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymaanihim moo tax yonent bi daana wax ne dëgg jullit suñ la wuññi loon leer ak dëgg jullit rek leer ga dana leeral diggante penku ak so leer ak jullit buñ ko wuññi woon li ko noon maanaam jant bi li muy mën a leer day mel ni sondeel boo taal ci pegg jant bi te kooku mooy jullit buy mooy yàlla la waaye buy jullit bu baax bu sell kooku ak leeral kenn xamu ko moo tax Seex na Tijaan daan wax ne waliyu maanaam dëgg waliyu buñ la kas woon ay mbiram dëgg nit ñi danañ mujj dem di ko jaamu bàyyi fi yàlla waaw ngir leer bu jéggi dayo moo tax mu toxal ci aaya bii ne qul wax leen yow yonent bi ne leen atuhaajjuuna naa ndax da ngeen di dàggi xanteeg ñun fillaahi ci mbiram yàlla ci lim tànn ab yonentu ci arab yi jox ko téere bi gën ci téere yi lim ñàkk bokk ci yéen ngeen i mer ñëw di ci dàggi xanteeg ñun te huwa moom yàlla mi ko def rabbu naa mooy borom suñu wa rabbukum mooy seen borom wala naa aji nekk la ñeel ñu amaalu naa payoor ak suñu jëf wala kum aji nekk la ñeel leen amaalukum seen payoor ak jëf de wa nahnu ñun muxlisuuna way sellal lañ lëhoo ñeel yàlla ci jaamu de am wala bahi yaquluuna ñi ngi wax ne inna ibrahim naka ibrahim wa ismaila ak ismaila wa ishaqa ak ishaqa wa yaquba ak yaquba wal asbaata ak sëbiya muy doomi yaquba ya kaanoo nekkoon nañ ñu ne hudan di ay yahud yàlla ne yéen a ñeme yàlla nasaraan yéen aw nasaraan wala ñu ay nasaraan xul wax leen ne a antum ndax yéen alamu yéen a gën a xam yéen a xam rek booy firee tëgg dafa gàcca amillaahi wala yàlla moo xam ndax afala tafdil ci yàlla dañ koy firee ismu faa'il waaw yéen a xam wala yàlla xam te yàlla mi xam fekkee démb bu fekkee tey di nettali ñu fekkeewul moo ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasaraaniyan yéen ngeen taxaw fee naan ibrahima yahud ndax nit mën naa doon loo xam ne moo ko jiitu yonentu yàlla ibrahima ba muy xam yahud amagut ibrahima ñëw na ba génn àdduna yahud amut nit nag wax dëgg yàlla la muy mën a doon mooy doon loo xam ne nii loolaa ko jiitu waaye naka lay nit di doon loo xam ne moo ko jiitu ndax biram yahud mi ngi commencé ci maanaam baat bi ci doomi Yaquba yi yahuza lañ wax ne ci la ñuy delloo baatam yahud ñenn ngi ne déedéet baat baa ngi bàyyeekoo ci ñoom ñooñu dañ doon jaamu aw yëkk ci jamono yonent yàlla Isa ñu ne leen lu tax ngeen jaamu yëkk bi ñu ne bàyyi nañ ko innaa hudnaa ilayka léegi dellu nañ ci yow yàlla mu bàyyi ko ci baata haada yahudu hud kon nag koo xam ne kon yonent yàlla mu Ibrahima dem na ba paase Yaquba ñëw dem ak ay doomam ba yonent yàlla maanaam Moussa ñëw ak diggante bi ni mu yàggee nga xam ne diggante Yaquba ak Moussa ñeenti téeméeri at la kon su fekkee ñoom foofa la yahud déparé ci baatu innaa hudnaa ilayka kon Ibrahima ma jiitu woon loola naka lay mën a nekkee yahud xel sax nangu wut ko
kon ñoom toujours dañuy wax joo xam ne tegul ci fenn di ci nax nag ay xale ak jigéen ñu xamul daal yàlla tafal kenn wa man amul kenn aslama koo xam ne moo dàq tooñ moo gën a rëy ak tooñ mi man katama ci koo xam ne dafa nëbbu nit ñi shahadatan ak seede indoo fa moom mi ne laay bu bàyyi koo ci yàlla te mooy yahud yi ndax li ñu gis ci Ibrahima gis ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ ko ci tawreet jàng ko waaye nëbbu nañ ko seen nit ña yëg ne buñ ko feeñalee rek ñooña bàyyi leen fa dem toppi leneen ndax bëri na ci koo xam ne topp na la di sab taalibe sonn ci yow guddeeg bëccëg nga nekk ko rek bàyyi ko ci biir bañ koo xee ndax ñu bëri ci nit ñi soo leen xee ñi xewee ko ñoom tamit ña xeewu seen gannaaw dañ leen a bañ a xee ndax buñ leen xeewoon wax leen Ibrahima dëgg mu ñuy puukareew di ko boole ci seen biir wax leen Seydina Muhammad ak meloon woon na ñëwee ci tawreet ñu bàyyi leen fa dem topp ñooñu ba léegi kon tamit loolu valable na ci ji jamono nit ñi topp la ngay puukareew sa sant saw askan lu gàmmu rëy rëy lu siyaare rëy rëy lu dajee rëy rëy doo wax ci yàlla doo wax ci yonantu bi ci sa baay rek ngay wax ci say maam nit ñi di daanu ne is kay xéem sa baay xéem sa maam te xéemuñu yàlla mi nga xam ne moo tax sa baay nekk di sa baay ak sa maam nga bañ leen a xee ndax yëg ne bu ñu xeewoo xeewee ko su boobaa dugg nga ci wa man aslama man katama shahadatan indahu min Allah moo tax yàlla ne wa man amul kenn koo xam ne ak moo ëpp ay tooñaange mi man ci koo xam ne katama dafa nëbbu shahadatan ak seede indahu fa moom goo xam ne ci yàlla la baxoo mi ne laay bi ngi baxee koo ci yàlla waman laahu déet yàlla bi xaafilin muy aji bàyyi ngir sàggan amma taxamalu walis loo xam ne yéen a koy def de tilka ñooñu nag ma limal leen di gaa yu baax yooya ummatun mbooloo lañ xad xalat woy nañ lahaa aji nekk la ñeel leen maa kasabat lañu fàggu ci fayooru jëf waxoon na ko dafa am lu mu ci xataf wala kum aji nekk la ñeel leen maa kasabtum li ngeen fàggu yéen tamit de waaye wala tusaaluna deefut laa jëf leen amma kaanu walis loo xam ne nekkoon nañ ko ñoom ya'maluna di ko jëf comme ñoom tamit li ngeen newoon duñu leen ko laaj ci ñoom ñooñu kon nag bàyyi leen fi tiitaroog seen i maam ak seen i baay te leen fexee baax ci seen baax ya te yow boo fi nekkee tiitaroo sa baax ak baay boo dajalee nit ñi si gàmmu di wax ni sa baay mel wax nit ñi ni sa maam mel ba dee génn àdduna te yow meloo nen sa doom yi buñ génnee boo génnee àdduna ku ñuy wax parce que baaxul yow kon boo tiitaroo sa baay ngir ak baaxam wala sa maam te sa doom yi yow amuñ kuñ tiitaroo su boobaa yow maanaam yow sa baay lebal na la loo xam ne maanaam lebaloo ko say doom te loolu moo bëri ci jamono léegi nag aaya bi mu commencé ko ci bopp saar wi muy sa yaqoolu sufahaau min annaasi mi ngi delluwaat ci wàllu folli gi njëkk a am ci lislaam te mooy wëlbati ko xibla ndax waxoon naa la ci maanaam sax min aayatin yonent bi mu demee Madinatul Munawwara bees fukki weer ak juróom benn ñii ne fukki weer ak juróom ñaar yam fa njëkk a def bu daan julli day jublu baytul muqaddas ndax ña mu fekk si ñi moom dëkk ba ay yewoon lañ da booba dëkk baa ngi tudd Yasriba léegi nag ñooña ci diine yonent yàlla Muusa la ñu gëmoon ba tax na buñ daan julli xibla yonent yàlla Muusa lañ doon julli yàlla nag wane ne xibla yëpp la sama yonent bi ma yónni xormaal moo waral ba mu nekkee Màkka ma ngi daan roy ca xibla Ibrahima ñëw na ci seen dëkk digal naa ko muy roy ci seen xibla bi muy baytul muqaddas léegi nag ba mu waxee loola ndabal teraanga kenn mënu koo séq ak baadoolo ñoom yow di ay baadoolo lañ ñu nekk fa di ayibal yonent bi naan moom mi ngi nii wuuteeg ñun diine te bokk ak ñun xibla nasaraan yi nekk fee di ko sànni ay baatu xas naan moom de mi ngi nii naan ci diine Ibrahima lañ ko yónni wuuteeg yonent yàlla Ibrahima xibla léegi nag wax jooju ñii war a wax si kenn ku ci nekk war a wax ci loolu la yàlla di wax si nii ndax toujours maanaam réaction bu kasee am rek fokk maanaam ay xibaar day judd kenn ku ña mën a bind ña mën a wax ña xam wax ña xamut yokk mu nekk lu tasaaro moo tax yàlla ne sa yaqulu xal si naa wax si ba mu koy wax sax waxaguñ ko waaye man yàlla xam naa ne danañ ko wax si sa yaqulu xal si naa wax si asufahaa way dese ñi mina naas ci yahuud yi ak nasaraan yi ak mushrikiina yi ñi ngi naan maa ana lan wallaahu moo dadduloo yonantu bi ak ay saabaam an qiblatim wali seen qibla ba alati qibla boobu kaanoo nekkoon nañ alayha daan ko jublu ci julli te mooy wax naa la Màkka lañ daan jublu ba ñëwee fi ñu julli baytul muqaddas waaye wax leen ne qul wax leen ne lillaahi aji nekk la ñeel yàlla almasriqu penku waay yëpp yàllaa ko moom wal maghribu sowu waay yëpp yàllaa ko moom yahdi moom yàlla moom ko mooy jubal mooy gindi man yashaa ku ko soob ak jubam
ila siraatin jëmee ko ci yoon mustaqim bu jub kocc muy diine lislaam te yéen kon nag yàlla moom penku moom sow moom ay jaamam mooy wax ay jaamam fu leen neex ñu jublu fa comme ñun moomu ngi suñu bopp yàllaa ñu moom te moom penkuwaay fu mu ñu ne jublu leen rek ñu jublu fa moo ñu digaloon ñu jublu baytul maanaam kaabatul musharrafa bañ ñëwee Madina moo ñu digal ñu jublu baytul muqaddas su boobaa kon tontu yi leer na ku am kilifa waroo gàgganti koo ci mbedd comme nag am nañu kilifa te suñ kilifa moo ñu wax ne fii la su boobaa ñun foofa rek la ñuy jublu suñu yoon nekk dugg seeni ko ci yàlla mën a topp moo waral mu tafal ne wa kadhalika naka noonu yàlla gindee leen ja'alnaakum laa leen defee man yàlla ummatan ngeen i mbooloo ummatan ngeen i xeet wasatan woo xam ne bu digg doomu nga toujours ci digg bi rek ngeen nekk wasatan di mbooloo woo xam ne tànneef ngeen mbooleem tànn xeet yi rek yéen a ci gën def naa leen ni takkuunoo ngir ngeen nekk suhadaa di way seede ala naasi ci xeet yi ci seen yonantu yi wa yakunu bu ko defee nekk arasulu yonantu bi shahidan di aji seede alaykum ci yéen de bu yowmal qiyaamee xeetu yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy seede yonantu yi ci seen xeet ya ñooy taxaw ne yow yàlla ñu ngi lay seedeel ne yonantu yàlla Muusaa li ko waxoon ca xeetam waa jotal na ko yonantu yàlla Isaa noonu Suleymaan noonu xeet yi nag commencé yuuxu ne ko yow yàlla naka la ñuy ñii di mën a seede te ñooñu mucc seede kay ku la jiitu waaye ñun dem nañ ba passé ñoom ñi door a ñëw kon ñuy mën a seede léegi nag ñooña wax yàlla ne ko yow yàlla yaa wàccee ci ñun ab téere boo xam ne mbooleem lu passé woon téere ba ñu ko nettali sa yonantu bi jàngal ñu ko moo ngi nettali xibaari Muusaa ak nitam ña moo ngi nettali yonantu yàlla Noox fam jaar ak nitam ña moo ngi nettali Ayuba fam jaar ak nitam ña téere boobu nag moo ñu xamal ne maanaam sa yonantu yi jotaloon nañ waaye ñii di seeni xeet yi rek ñoo nekkoon ay kàccoor ba ñu paree rek yonantu bi ne wax nañ dëgg ba pare seede ñu ñun tamit dëggal loola moo tax kon boo dëggee ñun ñooy seede yeneen xeet yi ci seen yonantu ya waaye tamit buñu paree yonantu bi moom mooy ñu seedeel boppam teg ñu ci loxol yàlla mu bëggal ñu ak jàmm yàlla ñu ko yàlla def moo tax mu ne wa kazaalika naka noonu ma jubalee leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqima ja'alnaakum laa leen defee ummatan ngeen ni mbooloo wasatan woo xam ne tànneef la li takoonoo ngir ngeen nekk suhadaa di way seede ala naasi ci yonantu yi ci seeni xeet ya bu paree wa yakoonu nekk arasulu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam shahidan di aji seede alaykum ci yéen de delluwaat na ca mbiram xibla ga ne wa maa ja'alnaa defuñu wa maa ja'alnaa mujjuluñu al qiblata xibla ga alati gi nga xam ne kunta nekk nga alayha di ko jublu te mooy doon jublu makka ñëw ba fii mën na la del jublu baytul muqaddas diira fukki weer ak juróom benn ñu ne fukki weer ak juróom ñaar lu tax man yàlla ma def ko illa li na'lama lu dul nañu feeñal ak xam man yattabi'u ana kan mooy sax ci topp arasula yonantu bi dëggal ko mi man ci koo xam ne yan xali bu day wëlbatiku ala aqibihi ci ay tistinam ñi la topp ñëpp nekk ci sa gannaaw nekkuñ ci sa gannaaw dafa neex rek te feeg naqariwul naqar am ci wàllu wax wala ci wàllu jëf doo xàmmee ñi la gëm man yàlla nag dama laa bëgg a seggal ne ñi nekk sa gannaaw yi nekkul ci sa gannaaw moo waral keroog ba yonantu bi ci julli rek ci lañ ko jox ndigal fekk moom moo doon jublu màkka ñib si ñi jox ko ndigal ne ko del jublu baytul muqaddas demaat ba ci kanam ñu ne ko jubluwaatal màkka ci biir julli gi ci la orienté wu ñu ne julli ga tisbaar la ñu ne takkusaan ba tax tey boo demee Madina da nga fa fekk masjidul qiblatayni ñu ne la qibla gii moo jublu baytul muqaddas qibla gii moo jublu kaabatul musharrafa waaye nag booy julli maanaam kaabatul musharrafa rek ngay mën a jublu booy def kullu ziyaaraat yi da nga ko def léegi nag keroog ba yonent bi lii xewee ñu bëree bëri dañoo murtad ñun mënuñoo topp ci gannaaw kilifa goo xam ne bu tayee mu ne weex na boo lëggee mu ne ñuul na waaye kilifa goo xam ne bu ne weex na yàllaa wax weex na jar naa topp kilifa goo xam ne bu ne ñuul na yàllaa wax ñuul na jar naa topp yàlla nag ne ko su lii amutoon doo xàmmee ne ñu nekk sa gannaaw bëri na ñu ci nekk te fekk nekkuñ ca moo tax danay bëri ku topp sëriñ wala mu topp nitu yàlla wala mu topp sax tabaarakallaahu ab président wala ab ministre fekk ceebam rek ko fa bàyyi waaye bis bu jafe-jafe wane maanaam taxawee rek mu wane gannaaw fekk nag maanaam réaction amul doo xam ki la gëm ak ki la bañ waaye buy neex rek ku ànd ak lu neex ku ne mën nga ko waaye problème bi fi mu nekk mooy ànd ak nit ca jamono jamuy naqari yàlla nag ne ko dama laa bëgg a seggal ne bëri na ñu nekk sa gannaaw fekk nekkul sa gannaaw seen ceeb rek moo leen fa bàyyi moo waral keroog ba di xewee ñu bëri dañoo murtat bàyyi yonent bi gannaaw ñoom lay Busayri yu tontu ne waaw
ndax waame dana bàyyi xolli ay xob déedéet waame ak ngelaw bu ñëwee xob yi rek la yóbbu moo waral jikkooy taalibe bi dafa war a nekk jikkooy montagne lu ngelaw rëy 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 lu taw rëy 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 lu waame rëy rëy fa lay bàyyi montagne kon taalibe bu baax lay sax ci dara sax ci lenn nga xam ne la mu sax kenn mënu ko tàjjee waaye yor a jikkooy xob rek bu ngelaw li ñëwee rek yóbbu la waaye fa mu la yóbbu du la neex xob fu koy ngelaw yóbbu kàmm bu ñu fa dajee lu ñu yàgg taal leen xob yi kon tamit koo xam ne da nga amee xol bu woyof saxoo ci lenn saxoo ci kenn ku ñëw yóbbu la nekk koo xam ne da ngaa yomba soppi ba naanam saxoo ci dara ku ñëw soppi la su boobaa nag maanaam da lay soppi da ngay mujj soppi sa bopp muy xob yóbbu la ci kàmb yóbbu la ci maanaam safara doo kon musiba soppi baaxul lu soppeekoo ñu sànni lekk lu mu neex neex bi bu soppeekoo rek ñu sànni kenn du ko lekk kon nag li ñuy mën a jariñoo ak kuy mën a jariñoo ëllëg mooy lu dul soppeeku moo ñàkk soppeeku moo baax boo gisee tey lu ñu tuddee koor ak jamaa gën ci weñ yi ñàkk soppeeku rek la pourtant weñ rek la weñ bu ñuul weñ la përëm weñ la xànjar weñ la waaye xaalis weñ la waaye boo gisee jamaa gën ci koor dara ñàkk soppeeku rek la fam ne woon rek lay weñ kenn mënu ko soppi mu tofal ca ne léegi lii boo gisee aay bi mu tofal ko ci moo tax mu ne dafa bëgg a xàmmee mi man yéen xale bu ci kuy wëlbati ko ala xaq bi ci ay tistanam waaw koo xam ne dana sax ak dul sax wa in kaana ndele nekk na dëddu ga la kabiratan di lu tiis ci nit ñi illaa alladina lu ña nga xam ne hadaa gin na laaw yàlla ca ñoom ña yàlla gindi de ñoom fu leen yàlla jubale rek ñu ne fii la waaye ñu yàlla gindiwut boo leen tey fii la boo déggee na leen fële rek ñu gis seen bopp kenn mënu ci daal moo xam ca kër sëriñ yi la moo xam ca parti politique yi la ñuy yëngatu ba ca gisatu ci seen bopp rek waa maanaam ber seen waaru bopp ayibal kañ antoon di ko takk waaye nit ñi ñoom duñu xeewu jëmuñu fenn parce que nit ñi jamono ji li gën a bon ci nit mooy ñàkk gëm boppam nit bu gëmul boppam du gëm dara te nit ñi seen bopp dañoo gëmul seen bopp ñu ci bëri fa ñu toog xaalis rek moo leen fa bàyyi boo leen joxee xaalis seen kàddu ren wuteeg seen kàddu daaw soo leen joxee xaalis seen comportement wu ren wuteeg seen comportement wu daaw nit ku gëmul boppam nag mënta gëm leneen te ci jamono ci loolu rek la ñu dund moo gën a bëri aaya bi boo gisee mu tofal ko ci muy wa maa kaana llaahu li yudii'a iimaanakum benn waaju bon dafa defoon benn cax te moo doon ku ñu tuddee Xuyay ibnu Axtab dafa cax jullit ñi ne leen ñaar moo mën a am jubli gi yonent bi doon jublu Màkka nekk dëgg comme bàyyi na ko léegi jublu baytul muqaddas loola ñàkk nekk dëgg wala jublu gi mu jublu baytul muqaddas nekk dëgg muy tekki na yonent bi kon lam nekkoon nekkul dëgg su boobaa nag kon ki dee avant ñuy joxe ndigal ci jubluwaat Màkka kooka diineem jaar julli yam julli woon perte na ñaari nag benn ci mën a am yàlla nag wàccee aay yi di tontu ñoon ne wa maa kaana nekkul laahu yàlla yu deex di waaj a sànq laa mujj woon imaanukum seen julli yi nga xam ne julli woon ngeen ko jublu ko baytul muqaddas avant may joxe ndigal ngeen julli di jublu bayt Makkatal Mukarrama ndax boobu loolu moo doon décret bi xewal kon nag bu demee ba ma yàlla ma sensé décret boobu indiwaat beneen décret bañ sensé butoon ki mu fi fekkoon booba jamono jooju la valable na woon lan ci doon def lépp tamit man maanaam nangu war naa ko man waaye léegi ki ma nanguwul mooy bu ma xasee effacé décret bi ngay continuer julli baytul muqaddas tama ne Kaaba ga la foofu moom ci pertement ngay nekk moo tax mu ne wa maa kaana nekkul laahu yàlla li yudii'a di waaj a sànq imaanukum seen julli yi ngeen doon julli jubli ko baytul muqaddas avant ma leen di jox ndigal ngeen di julli di jublu maanaam Kaabatal musharraf inna laa naka yàlla la rawoofun ñëwenti haa kon la rahimun yërëmaa kon la bi naasi ci jullit ñi de yàlla ko am ñëwente maanaam kii ci jullit ñi la léegi nag mi ngi continuer di wax yonent bi bi mu bëggee ma walbati ko qibla ndax yonent bi dafa toog rek jibril ñëw mu ne ko jibril ñaanal ma sa borom mu jox ma beneen xibla bu wutee xibla yahuud yi ay baadolo lañ kenn mënta bokk ak ñoom ndabal teraanga maa ngi nii ñu ngi may ayibal rek naan maa ngi nii wuteeg ñoom diine te bokk ak ñoom xibla nasaraan yi nekk fi naan maa ngi nii ñu ne ci diine Ibrahima lañ ma yónni ma koy beesal te wuteeg Ibrahima xibla man daal bëgg naa bokk ak teraanga ku dul yahuud yi ndax ñoom ay ñu bon lañ kenn mënta bokk ak ñoom ndabal teraanga yàlla nag ne ba mu waxee loolu jibril ne ko du ma ñaan yàlla dara yaa ma ko gën a jege
yow loo ñaan yàlla yàlla def léegi nag Jibril dem na yonent bi ñaan commencé na jël xar-xaramam bu sell ba di ko xool ci penku di ko xool ci sowu xam ne léegi tey Jibril ñëw andil ko xibaar ca la nekk ba sóoba ci julli ga ci biir julli ga ba mu rukkoo ay rek ci la Jibril ñëw ne ko sa borom nee na fa wëlli wajhaka shatral masjidil haram yonent bi orienté wu ci biir julli gi jublu Ka'batul Musharrafa jullit ñi am pas-pas yëpp amee xolu doj nga xam ne dara mënu leen a soppi orienté wu fekk yonent bi ca xibla ga Ka'batul Musharrafa ñeneen ña ñoom nga xam ne dañoo àndoon ak moom te ànduñoo ak moom noonu lañ daggee julli gi rek génn jàkk ja bàyyi yonent bi ne ko ñun mënuñoo ànd ak koo xam ne bu ne tay dafa weex boo liggéey mu ne dafa ñuul moom lay wax moo tax mu ne xadd naraa gis nañu taqalluba wajhika wëlbatiku sa xar-xaram bu sell bi fi samaa yi ci wàllu asamaan pour di xaar Jibril di ko xool pour mu ñëw indi la xibaar bi ñëw na sax léegi de falam nu walliyannaka wallaahi danañu méngale la xiblatan xibla tardaaha boobu da nga gërëm ko danañ la jox xibla koo xam ne bu ñëwee da nga d'accord de xibaar ba ñëw na mooy fa walli na nga jubale léegi wajhaka sa cëlmaay ci julli shatral masjid di fa wàllu jàkka ja alxaraam ba de bu ñu xormaal waaye du yow rek de waxay fu maa kuntum fu ngeen man di nekk yéen xeetam bi fa walloo na ngeen jubale ci julli wujuhakum seen cëlmaay ya shatrahu fa wàllu jàkka ja waaye wa inna lasina daal ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaaba téere la ya'lamuuna xam nañ ne annahu naka jublu Ka'batul Musharrafa gannaaw ba ngeen jubloo baytul muqaddas fukki weer ak juróom-benn wala fukki weer ak juróom-ñaar alxaq mooy dëgg bi sax min rabbihim bu bàyyi ko seen borom de ndax jàngoon nañ ne yonent bi yàlla mujj a yónni ci mujj ak jamono dana julli ci ñaari xibla yépp moom aw xeetam wamallaahu déet yàlla bi gaafileen muy aji bàyyi ngir sàggan ammaa ta'maluuna wëlis loo xam ne yéen a koy def de ñoom yahud yi di ay borome xam-xam di ay ruhbaan ñii di ay ahbaar ci ay nasaraan ñii di ay yahud ñoo gën a xam ne li nga nekk mooy dëgg dañ koo bañ a xamal ñu nekk seen gannaaw ndax buñ ko xamee bàyyi leen fi waaye ñoom jàngoon nañ ko ci tawreet ne mujj ak yonantu yi dana julli ci ñaari xibla yëpp kon yow boo ñëwee jublu ci xibla bi julli ca xibla ba rek dañuy xam ne kii lañ yónni woon ci ñun waaye bëgguñ koo xam leen te nag ñeneen topp seen gannaaw ñu bëri xamuñ dara comme xamuñ dara nag ñu soppi seen bopp ay mbëtt soppi taalibe yi nekk seen gannaaw ay gunóor di leen dundee rek moo fi nekk kon gis nga yàlla ku fonk yonantu bi la man ngaa wax ne cëri yonantu bi la ci ëpp lépp yàlla tudd na ko ci alquran tudd na loxoom ya ci alquran tudd na xar-xaramam nga ci alquran tudd na gannaawam bu sell nga ci alquran tudd na dënnam bu sell bi nga xam ne moo ëmb xam-xamam ci alquran te nag jëmm ju mën doon boo ci génnee dënn génnee ci gannaaw génnee ci ay bët génnee ci xar-xaram génnee ci ay loxo jëmu jeex tudd na loxo ya ne ko wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqika kon aaya boobu li muy gàtt gàtt tudd na ca loxo ya tudd ca doq ga ilaa unuqika waaye tudd na tamit dënn ba ne alam nashrah laka sadraka tudd na maanaam tamit gannaaw ga ne alladhi anqada dhahraka kon tudd na tamit gannaaw ga tudd na tamit bët yu sell ya ne wala tamuddanna aynayka ilaa maa mata'naa kon tudd na bët ya waaye tamit tudd na tabaarakallaahu xar-xaramam bu sell bi nga xam ne moo ëmb bët ya ëmb maanaam noppam yu sell ya moo tax mu ne ko qad naraa taqalluba wajhika fi samaa kon kooku yonent bi rek moo ko jàpp moo tax mu ne qad naraa sa dëgg-dëgg gis nañu taqalluba wajhika wëlbatiku sa cëlmaay lu sell yi ci julli fi samaa yi ci asamaan gis nañ ko gis nañ wëlbatiku sa xar-xaram bi fi samaa yi ci wàllu asamaan waaye léegi nag fa la nu walliyannaka danañu méngale la qiblatan qibla tardaaha boobu da nga gërëm xeg si na sax fa walli na nga jubale wajhaka sa cëlmaay ci julli satral masjid di fa wàllu jàkka ja alxaraam ba di bu ñu xormaal waaye su maa kuntum fu ngeen man di nekk yéen xeetam bi ci julli fa walloo na ngeen jubale seen xar-xaram yi na ngeen jubale wujuhakum seen xar-xaram yi ci julli satroo fa wàllu jàkka ja wa inna lasina ña nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaaba téere muy yahuud ak nasaraan la ya'lamuuna xam nañ ne annahu naka jublu gii nga jublu Ka'batul Musharrafa gannaaw bi nga jubloo baytul muqaddas alxaq mooy dëgg du sax min rabbihim du bàyyi ko seen borom de wa mallaahu déet yàlla bi ghaafilin muy aji bàyyi ammaa ta'maluuna wala si nga xam ne yaa ngi koy def de bul sonn nag mi ngi koy wan ne ko bul sonn boo leen indiloon asamaan ak suuf lépp muy ay këy ñu feesal ko ay téere ak yi lay tamit du tax mu ko ñu toppal
moo tax mu ne ko wali in atayta wallaahi boo andi loon lazina ña nga xam ne wuutoo joxeef leen alkitaaba téere bi kulli ayatin ci bépp lay bi kulli ayatin ci bépp tegtal buy tekki ne yaa nekk ci dëgg du tax mukk maa tabixoon ñu topp xiblata ga sa xibla ga du la fekk si mukk ngir ak dëngee wa maa anta déet yowti bi taabix ngay aji topp xiblatuhum seen xibla ga ndax amatoo ci ndigal wa maa baxduhum déet leen ci ñoom bi taabix muy aji topp xiblata baxdi xiblaay leem